alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla wax dëgg yàlla nii la waaw jàmm rek ci kër gi waaw yow sama ko ronga waaye xam nga rek soxna dem na waaye soxna ñëwaat na loolu la yow nii rek waaw loolu la mère Anta Sow nag mère Anta Sow wax dëgg yàlla teraanga yi yónnee na ko bég naa amul lu mu fi yónneewul tabaarakalla ndey Rama la yebal mu ànd ak Zara ak ki nga xam ne moo di Mati ak Ulimata ak Astu mu baax mi macha allah mu ngi noonu. lambu yaa tay daagul fan la nobe wallaay ndeysaan alaaji neex neexoo waaw maay kii koy jàmbal yaa may jàmbal kay wala neex neex nii nga dikkee ay magal rek kontaan naa dama ko sirig daa tàng xam nga nag fi ma la wutal mbaar baax na torop ah musuma nelaw tarkal ndax xam nga rek situation bébé am jox nga ko lu mu bëgg booy bi nga bëgg lii ay kontaan naa sama xol sedd na waa na ngeen def léegi tàngaay yi waaye ça va lii dafa rafet lii mooy kër Alaaji lii mooy Alaaji et ses épouses kontaan naa li ma bëgg a wax nag mooy moom mi dafa ñëw rek tabaarakalla situation bi ni mu demee moo tax kër gi nga jàkkaar lool boo génnee falaa ko mujj wutal jëlal naa ko logement foofu pour mu nekk rek lépp nekk jàmm nga xam ne fii lay fanaan astaghfirullah fii lay ndekkee fii lay añee fii lay reere mais kër ga fële fanaan rek la fa am waaye bëccëg yëpp fii lay ne Soda nag wax na ma loo xam ne lu ma neex la parce que man loolu laa bëgg ci sama kër tutoo ngi nii sama rakk la lu ma def lu de fekkee na ko ànd ceeg man gore lool moom mii sama goro la Salima Ngane sama doom Aïcha Cheikh Sarr waroon naa teew waaye yàlla dafa dogal problème de biir bi moo ko jàpp biiru taññ xam nga biiru taññ bu la jàppee da lay sonal looloo ko topp fi mu ne moo tax mënul toog ci situation yi mel nii ma ne ko nag garaawul baal naa la alors soxna si waxtaan nañu démb mu wax ma wax ju ma neex mu ne ma tey dafa fas yéene décorer ma décorer njëkkeem waaye décorer ay wujjëm daal nee na ma daal njaay ma ne ko naam mu ne ma ñii ma nekkal wax dëgg yàlla dama leen a bëgg a teral waaw loolu nag ba ma ko waxee mu neex ma xam ne lii kii jàmm lay dox bëgg na jàmm bëgg na juboo bëgg na mànkoo loolu ku la ko wax kay xam nga ni kii bëgg na yaatal kon nag Soda wax dëgg yàlla maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm li nga def neex na ma kon boo gisee lii lépp muy indi xam nga ni teraanga tax kon nag bisimilah say wu jëngoog tabaarakalla ñenn ñi say mag lañu ñenn ñi say rakk lañu say njëkkee ngoog tabaarakalla maa ngi nii bisimilah. alaaji neex yow boo waxee kenn waru cee teg dara yow boo waxee rek danoo war a valider ni waaw ndax na tubaarkàlla man ñii duñu samay wujju jéeg ji samay jabar lanu ndax maag tutu mi defe naa benn lanu gàmmug naar lanoo gug tubaab balaa kenn ràññee moromam bët daa set te na tubaarkàlla man teral leen rek ma tax a jóg ñu ànd bokk ndey bokk baay comme ni ma la ko waxee woon biig ci guddi nga digal ma ci na mu rafet lool idée bi rafet lool ndax na tubaarkàlla man dama laa bëgg te na ku bëgg ginaar na bëgg nenam ki toñ nen bekki ko am le du ñoo bokk ko riko kon kay jeena tutu wax dëgg yàlla sama chéri koko bi kenn du yow ci man nga bëgg ma lool yëg ma di ma dolli
di waxtaan ak man lu kenn dul yëg comme nan ko daan defee lii ma yor sa valise la waaw macha allah. am na jesner am na borode am na mbasin tubaarkàlla am na cuubu VIP te am na ci robu cuub yi nga xam ne danga koy féexloo la bàyyi itam. waaw dama laa bëgg di ah macha allah. man kii laay wër dëgg neexul. alaaji neex alaaji neex kii am na ñaari douzaine silenement yu ànd ak caleçon yu weex taal yi nga xam danga koy féexloo guddi gi am na tubaarkàlla am na tatonnage bi xam nga dafa rafet ci góor am na it tubaarkàlla am na it mbasin pour góor am na cuub pour góor dégg nga gis nga vax malien yi nga xam ne bu ko góor solee day rafet ñëwal naa la waaw ñëwal naa la ci jox la am na ñaari marakis dama laa nopp bëgg la lool waaw loolu ca loolu kenn ko tàcc. am nga man kana alaaji tubaarkàlla na macha allah dafa am lu xew yow pare goo yow. yàlla tere des na ñoom kii des na wuy ma des na ñoom maam yeeg alaaji suñu nag ma ne waaw li ma yor 150 000 la dama la ko jéggaloo tuubale la ko ndax danoo war di jéggalu tubaarkàlla sëtu buur bi si Soda. rafet càmmeñ te bëggale ma ko dëgg neexul. sama njëkke li nga xam ne moom dafa baax gën te mën a jàppale càmma ñoom lu mu bëgg mu jàmb ca loxoom ki toj leen beeg ki comme leen ñoo bokk koriko waaye boo bëggee sa càmmañ ku mu yor donc koy bëggale loolu am. nga baax loolu gën te rafet jukko kenn du yow. lii 100 000 la dégg nga lii. waaw moo topp lii nga xam ne mooy sa teraanga moo lay ñawal ah macha allah. dangaa gën kenn du yow kontaan naa. waaw xam nga njëkke daa da njëkke bu bëggee càmmañam day bëgg lu càmmañam am dëgg la moo waral lii macha allah kontaan naa. neex oui amari Amari Badiane saakura waali bokk ndey waali Amady waaw tubaarkàlla macha allah moom lii dama ne ko woon dama lay jox sa takku dënn 200 000 maa ko ci dooleel 150 000 waaw mu doon 250 waaw nga jox ko waaw Amady moo ko moom amari waaw waa ki nga xam ne nag mooy sekk ndaanaani jëwel yi waaw Seck waaw waaw mi nga xam ne moo dikk moo ñaan si moo waxtaan si ndeysaan te na tubaarkàlla oto xat-xat nuyul ma sama yaay xañ na ja wallaay wallaay sa xarit la di sa wëllëre Dëgg la. doon démb yàgg wallaay am moom 100 000 yi wallaay Chine kontaan joxal ma ko njaayeen ala ba dool la coma juddu wuufa njaayeen ala ba dool la coma juddu wuufa yeesooy abonné demal la jamono fa la réseau ba ne e booy sëy te di moo ci alaaji neex wacc nga sa loxo di nga añ di nga reer na di nga ndékki di nga njogooni ko mu yéen dinañ la tëral ci duubul li mat la buy fi tax e su guddee ñu futti la ba nga seet boo xëyee sangu njaayeen ala ba dool la gisuma fa coma dégg nga lii. sama jeeg ji gis ngeen li ma def kontaan naa gisoo leen lii ah kon xëy na da ngeen am yëpp sooy abonné demal jamono fële réseau ba ne e bu sëy te sëyoo njaayeen na wàcc nga sa loxo e di nga añ di nga reer na di nga ndékki di nga njogoni ko e dinañ la tër ci duubulu mat la bu yi fi tax waaw e su guddee ñu puti la ba nga seet boo xëyee sangu muy yéen du njaayeen ala ba dool la gisuma fa como njaayeen ala ba dool la coma juddu wu fa mu yéen maa mëlëmbalal la mare mëlëmbalal la faa mëlëmbalal la mëlëmbalal la am na ñoo xam ne bu nuy weet di xaru am na ñoo xam ne bu nuy weet di xaru li ko waral mooy seen fii du neex faa mbaaxol yaa ngi feex mbaaxol yaa ngi feex yaay ñetteel dafa biir geel yaay ñetteel dafa biir geel
mbaa xool yaa ngi fee kontaan naa ay sama yow rafet papa tàcc kontaan naa merci man kontaan naa kii Aïcha jëlal kii kii nga dugal ko ci biir jëlal Aïcha jëlal li nga dugal ko ci biir yow melal ne Khady Ndiaye lu bàyyam indi bëgg na day fóot ba mu set di passé di rangale wow nga bët torop yow ku la takk ndayam jooy waaye nag Soda waxoo moon lii de neex lan la waxee ma ko ni nga ko defee waxee ko ni di lu ma def gisoo li nga def tutu li ma def daay waay sax yaa tey noonu la Fatou lan lay jommi man aw ma lu may jommi ndax yow yaa ma tooñati man gis nga sama bàyyi woon ci biir rek affaire ñàkk faydaam yi man bokkuma ci. waaw yow maa génn gi moo gën nga gis yi fi ñàkk faydaam yi muy def yow Soda ñàkk personnalité Soda mag mu toll ni moom heure bi nga xam ne moroomam yëpp ñu ngi jàpp di julli delloo seen bopp ci yàlla mu toog fii naan ay 150 000 ak 250 000 leer na ma ne da koo leb waaye xañ na ci moom. may wax mu naan ba seen xol yaa ngi neex kii moo ñàkk classe ñàkk personnalité yow bala ngaa toj day fekk nit ku baax nekk nit ku baax nekk jigéen bu baax waaye jigéen boo xam ne taxawaalu mooy sa métier. kilifa gu toll ni Alaaji mu fenloo ko mu naan waa dafa ñëw pour teral leen gis nga nag maa ami man lii man xaw ma lan la wëyu dëgg la xam nga wëyu la du yendal du fanaanal sëyul baaralul nitu intérêt la yaa ngi may dégg yor na fukki doom ak juróom ni nga ko gis nii te loo ca xamul fa mu doon sëy wàcc na fa juróom-ñaari doom. kon yëg nga ko man nga waxante ñëw naan day sëyal Alaaji moo ñàkk personnalité jéeg bu sëy ba ràpp taxawaalu ba ràpp Alaaji nee na moom lay indi yee yaay naa day defanteeg ñun Soda war naa nekk nee na day defanteeg man mi nga xam ne mun na maa jur waaye xam nga lu tax man déranger wu ma Soda jàppee wu ma ko wuju de ku xelam dem laa ko jàppee xam nga lu tax Soda mun maa jur yi fi ñàkk faydaam yi muy def la ma doon yëg ca Jamila sax da ngaa gis ba Alaaji takkee dara déranger ma ci Jamila moo ko gën fuuf moo ko gën kay ndax kii moom taxawaalukat la li ma ci gën a naqari Alaaji noo ko bokk ak ay moroomi góoram de waaye nag loo ci mënte xam gis nga bu dee kooba wala muy bandi li mu fi indi loolu la fiy fekk da ciy am ba mu doy sëkk ak barke waaw gis nga Alaaji moom ci boppam la muy doxal lu ko raw laay doxal bu normalé ma normal bu normal lu ma gën koo katakay ne ndax dafuñu jëne mbéjul non Soda moo ñàkk fayda doxat fekk na ma ngemboo sama ngemboñ bu yàgg maa la wax li doxat ay ak maa fekk ma ngemboo sama ngemboñ faale ma loolu de ndax bu dee yëre bu baax maa ngi koy sol ba mu neex waaw bu dee bii maa ngi koy liggéey di ko am parce que man faale ma loolu yaa ngi dégg kii nawloowu ma ko du sama nawle elle ne m'arrive même pas à la cheville Alaaji nag bu defee yëfu ñàkk faydam nekk ci biir këram amu foofu la amu fay dem nga ba say doom sax kenn respecté wu la kooku affaire am la waaw man loolu waxuma ko de waa tutu nag ay man maa jommi tutu ngay wax tutu yàgg naa laa wax ne naa fekk la mu mel ni cuuju fuuta noonu nañ dem ci biir non dinaa ñëw Mboro parce que xam nga léegi dañoo am groupe association ñi doon jàng Mboro dañoo am AMECO mooy association anciens élèves yi daan jàngee Mboro 1960 1970 même Seylatir fa la nekkoon ca la bokk voilà mu ngi noonu waaw président bi ci bi ndongo la waaw am nañu réunion waaw danaa ñëw d'accord merci beaucoup waaw ça va maa ngi toog waaw ça va naa def ça va bien ça va yow lan la xoolal xam nga lu ma lay xamal bu dee li fi xew sànq moo tax nga ñëw nii di fu jaar sama kanam bëgg maa attaqué na ngaa dal Soda moo am ay teraangaam doon ko def seen yëfu jigéen yooyu man sama yoon nekku ci je ne suis pas impliqué waaw jarul ngay def fii di fu ñu jaar bëgg maa attaqué bu ma ci kenn dugal sama yoon new ci Alaaji arrêté non affaire jigéen la bu ma ci kenn dugal Alaaji waaw bu fekkee man rek na sa xel dal man li xewoon fii waaw sama yoon nekku ci voilà bu dee loolu kese mooy tax waaw ngay wax waaw bu yóbboo nga dal ok man li xewoon fii rendre ma chaud rendre ma froid très bien sama yoon nekku ci voilà damaa xam ne rek ci kër gi laa dëkk loolu tax ma ñëwoon toog rek
pour rafetal waaye man li may wax mooy affaire Mariama waaw alaaji Mariama nekk ci dëkk bi di farantu di taxawaar rek fi mu toll dafa commencé fréquenter ay mauvaise fréquentation ah bon Mariama yendalatul fanaanalatul loolu pour lan la xale bu tuuti wax naa ko yaay nag may xam naa ne yaay mënulu ko dara alaaji Mariama na arrêté taxawaalu bi taxawaal la war a bàyyi xale bu tuuti Mariama watatal jàngam bii muy war di taxawaal di fréquenter góor ñi rek Marème li ngay wax ndax wóor na la Marème yaa ngi accusé de alaaji mag mu toll ne man dinaa wax man lu ma leerul li may wax wóor na ma baax na waaye yow sax kër gi nga ci kër ne di wax di expliquer nii lan la alaaji lan laa si jublu xam ne Mariama sama doom la rek am naa droit gis ko muy def dara mu ñëw wax la ko léegi wax nga ma ko wax nga ko yaayam waaw baax na ok dégg naa la waaw baax na waaw ah mais loo bëgg wax comme man moom xam naa ne man def lu baax juguma baax na moom la rek man awma ci benn intérêt waaye nag baax na sama yónnee amoo ci benn intérêt xam naa loolu alaaji waaw alaaji yow mbaa lii lan mbaa jàmm la lii lan la nii alaaji alaaji waay indi waay yow maa ngi wax ak yow boobu ba léegi nga ñu ma ko toog di ma dëgg waaw yow man son rek lan moo la sonal yow lu la sonal Amady yow tamit xam nga ne du ma nelaw guddi waaye tamit teel a yow yi may teel a yow ba pare guddi gi du ma nelaw waaw xam nga waaw sooda nag machine nit du machine du machine te sooda xam nga ni waaw Wuranjaan contemporain Wuranjaan la Wuranjaan waaw kay kay jërëjëf doy na war daal waaw dëgg yàlla mu ngi may toppatoo di ma jox may lekk ginaar waaye lu ma lekk rek liggéey ko alaaji waaw non alaaji sooda nag yéex naa ñëw ci kër gi wallaay sooda wax dëgg yàlla xam na nit jox na nit cër dëgg la te teraanga ju rëy ji mu fi joxe sama yoonu puut bi dong nga tax fekkaw ma ko dëgg la nde bu du woon loolu fii la may fekk dëgg la barke rasulilaay yóbbante dama ci yow sant nag yóbbante cant ak ngërëm nee na mënu laa fay wax na may tamit ni mu ngi lay ñaanal amin nee na ma Amady Badiane bàyyi naa ko ak yàlla waaw nee na bàyyi na la ak yàlla non man dama mas a jóg ci yàlla man may bàyyi ak moom it man toujours maa ngi ci yàlla di nee na ma mu ngi lay ñaanal te ñaanu ci xolam la ko tibbee mu ne ma ne ko yàlla na dem Makka yàlla na dem siyaare ji yonent bi nii la ko waxee ne may neel Amady yàlla na gudd fan neel Amady yàlla na am yàlla na njaboot bi barkeel nee na ma mënu laa fay waaw yow nee na yàlla mi am fay yàlla na la fay waaw mais dans tout cela man bu loolu yëpp wéyee d'accord xam naa lépp ci mbaaxam yaatuwaayam nangu naa amin laay wax nee na ma sax Amady gor la yow kay xam nga ci dara bu ma dee jaam rek ngay jaam ñoo bokk mel na maam nag waaw kay waaw bu loolu yëpp jàllee ba jeex tàkk est-ce que yow laaj na ma sax ndax yaa ngi liggéey ba léegi ma ne ko liggéeyoo waaw laaj na ma ko ma ne ko liggéeyoo mu ne ma ñaanal ko mu ne ma loo xam ci lu baax rek waxal ma ko Amady aw ma lu ma ko jox waaye bàyyi naa ko ki yàlla borom asamaan si billaahi nii la ma ko waxee mu ne ma ñaanal ma ko yàlla na dem Makka yàlla na moom sax kaala day jëli kaala rek waaw mu ne ma yàlla na nga dem siyaare waaye alaaji yow kañ ngay noppi nag may ma wax ndax waxtaan nag ñaar nitu ko séq xam naa loolu dañ maa yóbbante àq la waaw mu ne ma Amady ngor gi ci moom ak mbaax gi ci moom ak yërmande gi ci Amady ba ma ñëwee ci kër gi wax dëgg yàlla Amady man xaw ma na ma koy def Amady mu may jàppale Amady mu may taxaw Amady ndeysaan turandoo ba na mu mel ca Waly Ballago noonu la mel ci man. waaw mais dama bëgg nag nga may ma nag tuuti ndax wax moom ñaar ko séq soo waxee jox ma man tam war naa téye nangu joxaat la yow it te man li may wax c'est simple alaaji dama lay laaj ndax yaa ngi dégg parce que àddina teraanga kese la sant naa la gërëm la waaw nii la ma ko waxee ne naa la ko wax xaaral sax moom sax déedéet wuy ma déet taxawal wuy ma jaratul dara léegi xam nga lu ma lay laaj waxoon na ma ni ma
ni ma mu ngi ñaan yàlla bu nu amee doom ju góor mu tuddee la ko. waaw loolu jaadu na waaye nag alaaji dama lay laaj ndax soo de mi yónnee ngërëm yi amul lu mu la jox boole ko ak man maanaam boole laag man pour nga jox ma ko. dégguma ndax joxu la xaalis pour ma. alaaji alaaji yat da laa yor ñàpp ko sox loolooy am jàmm am de alaaji mën nga jóg alaaji yow dara jotu la jinne tongalu la fan tongalu la musoo amee rab amooy mbir felle ta musoo say alaaji kon yow c'est comme ça lekk sama alal lekkaale saw yàpp munul nekk da ngay jël yàpp yi bàyyi maag alal lii maa ko moom samay 250 000 danga ma koy jox ci nii mbàcc na le alaaji baadoo la nga sama xaalis alaaji lii lan la ndekete ëpp baax na ci laax bu tàng de dëggoon naa sa xol de ay yet ba nga ni nemm jël alal bi jël yàpp wi loolu mënta ne am nga sens dëgg sa xol laa doon def de sàcc bi